Captain Fo. Djerejeuf ci colluti bi ak top bi ak safo bi sa bu nek ki nga xamne modi damboy nak pour le moment ñi addu ngeen di tewlu dal ni jeup poser ap plainte jeubal ko juge bi nga xamne mo wara até nak ngir rek mbir mi nga xamne dal nañ ko koy defoon mu don yamok 16 mars 2023 ginaaw bimu duggoon ci hôtel bobé waji ko topone don dur ay bali fital ci li nga xamne modi ap auto mom dambuj beggono jël bakanam koké nak banu ko topé ba ci biir ñepp ñi nga xamné xamé nañ ko tarañé ko wax nañ né ki di Jérôme Bandji ki la ba tax rek door nako ap plante nak di wax né ci bobé plante won nako wayé nak bobé le plante kenn gessu ko ben yoon ba tax muy wax né rek kon ki di Jérôme Bandji ki dal nako door ap plante tay ñaan yoon mu dal di def liggéeyam ndax kat bu doon to nak ndimbalul yalla na nga ni kon dañ nan dambuc daw ci heure bi la fi nekkon ba tax rek mu dal di and ak ki nga xamné modi avocat bi nga xamné jëmono ji munta lijeenti problème ya nak ndax banuko instant bi nikul ci li nga xamne modi beureubu até kay waye nak man na def ay djégo ba mbir ma antu bu baax ba tax rek djébal na plainte bi juge bi at nak di wax né li nga xamne mo war dal nako dal di def ndax kat ki di Jérôme Bandji ki caméra de surveillance yi nga xamne ñoko djël ak ñiko xam ñepp né nañ jëm jojé mo narona fa dambuj mo doon dur bali fitali ci auto ba tax rek kon bobule auto mom jëmono ji dambuj dal né woné image ngeen gis bali fitali nonu mu dal kon muy wax né rek ginnaw yalla waye kon da doon ñak bakkanam ba tax ni ki demb rek dal né déposer plainte ban dal dikoy recevoir mom dambu nak ba jox ba lettre nak jëmono ji mu melni kon rek ki di yon dana def liggéeyam ci mbir mo nak ñuy xol digënté manam une minuit 2h du matin ñu xol nak digënté bobé ki di Jérôme Bandji ki kan la ci doon wo lolé lepp dana doon lo xamné dress na ci ubbi blanquette nak ñeël dambuj ak fat gi nga xam bëggon nañ ko fat ak ki di Jérôme Bandji ki kan moko yoni won ak kan moko digëlon lu ni mel dambuj nak in na ci révélation.